C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci kanamu mbokki taalibe yëpp ci turu sëñ Abdou Lahad Mbacke tamit sa mbokk sa wóllëre sa lépp ngeen bokk tund wi ma teewal ko fi teewalaaleel mbokki taalibe yi nga xam ne bi dañoo am ngànt yëpp xam naa nag tuut naa ci lool waaye nag lu mu néew rek ma teewal leen fi di la jot li seenub siyaar ak seenub nuyoo te it ndigal laa ci am ndigal li mooy dama mas a am bis ma jokkoo ak moom téléphone xamal ko ne ko tund wii ñu nekk day daf cee bari loo xam da nga koy wuute te lépp lu waay di def dana ci sa tur lay jiital teg ci sa njaboot amaana yaa ngi koy dégg amaana déggoo ko amaana it njaboot gaa ngi koy dégg amaana it njaboot gi dégguñu ko ba ma àggalee mu xamal ma ne ma nag yow yaa fi nekk lépp lu xew ci wàll woowu loo ca wax rek loolu laa wax loo ci def loolu laa ci def looloo tax nag ma sañee wax ci turam sañee jëf ci turam di la ndokkee ci bis bu tedd bii nga xam ne yaa ngi ko woote te dara warulu ko lu dul bisu lislaam la bisu diine la bisu sunna la ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ca nax jo xadaayil xaaj wax ne bu leen toog ci jataay bu ngeen du dolli koo njariñ te gis naa ne biñ fi ñëwee ak léegi ci njariñ rek lañ fi nekk jàng alxuraan ba tëj kaamil bi def ay ñaan waxtaan ci Serigne Touba waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaan ci sunu bokk loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax comme ni ñu ko Serigne Touba digalee di ñaan yàlla yàggal la fi te wéral la te bis bii nga xam ne yaa ngi koy woote mu dem ba mel ne màggalu Touba ndax màggalu Touba kat dañ ko doon màggal ci ay kër kenn ku ci nekk fa nga nekk nga màggale ko ba sëñ Fallou woote ne nañ ko fekk ci Touba ñu di ko fa defee ba léegi yaakaar naa gis nañ barke bi ci nekk barke boobee nag lan lay ñaanal fii ci sa dëkk bu yi nga xam ne fi nga nekk ak njaboot gi nga ko bokkal ndax lépp kat sëñ Touba rek a fi nekk la ca Touba moo ne ci Taïf Saloum gii moo nekk ci Touba Saloum gii moo nekk ci beneen barab bu sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk wala doomi sëñ Touba wala sëtu sëñ Touba kon nag ñu ngi lay ñaanal bis bii daal di bis bu màgg bis boo xam ne dana dem ba kawe sa njortu lool li tax nga di ko defit muy ndigal ci sa wayjur wala sa maamit yàlla na ci yàlla wallu yàlla na ko yàlla nangu te ful ko te defal la ci barke ba faawu nag te musal la ci lépp lu koy yàq seytaane bañ cee amu yoon nitu seytaane bañ cee amu yoon lépp tënku ci diine ak lislaam ree ci gàttal maa ngi jéggulu kàddu yi ci kanamu kilifa yi fi nekk ndax sëriñ mi Njaay mi toog nga xam ne moo fi représenté sëñ Muntaxa tey fi ni sëñ Mamadou Lamine Ndiaye dëkk ñii bi taxawal fi représenté bi sëñ Muntaxa tey mboolem lu ñu fi wax wala lu ñu fi war a def moom mi moo ko war a def moo war ne def leen ñu def moo war ne bàyyi leen ñu bàyyi ndax moom la ñuy xoolee sëñ Touba kuy wéyee ci taalu bi rek foofu nga war a tënku ñi ngi sant nag ci wàllu diggante Ngayeen ak Faaleen ban fi ñëwee ba léegi wax dëgg dara manqué wul nag kenn ku ne daal yaa ngi jël di joxe rek comme na sëñ Touba waxoon di leen berndeel wax dëgg yàlla boobaak léegi dara manqué wul nag macha allah ñi ngi sant bu baax di ñaan yàlla saa suñu borom yàlla nañu ko teewe ay déwén yu baree bari yàlla doole fi xewal ñi ngi ñaan daal lépp lu fi manqué ci wàllu adduna wàllu yàlla moom yaakaar naa dara manqué wu fi waaye wàllu adduna lu fi manqué rek ñi ngi ñaan yàlla déwén bu ñëwee ñu fekk mu am fi barakat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na waxtaan wi moo naa yaatu moo naa gudd waaye nee na bañ a guddal ndax nee kilifa yu baax yi fi teew toog ci jataay bii te booba ak léegi toogaay bi yàgg loolu laa ñeewantu nee loolu laa ñeewantu waaye diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra waaye nee diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra ak yoon wi mën naa see waxtaan ba suba nee na mën na ci waxtaan ba suba te lu ma ci wax te nee lu mu ci wax du ma si jaaraat te nee du ci jaaraat te sama baay rek te nee na moom mi bàyyi rek way juróom da daan wax may dégg nee na da daan wax muy dégg bind ci yoon wi ab téere bind ci yoon wi ab téere
bind ci Cheikh Ibra Fall téere. bind ci Cheikh Ibra Fall ab téere. danaan diw nee na ma. danaan diw nee na ma. Cheikh Ibra Fall nee na ko. Cheikh Ibra Fall nee na ko. xanaa loolu wér na. xanaa loolu wér na. mu tàggatu nag ci loola. nee na mu tàggatu ci loola nag. mosuñoo génnit. nee na mos a génnit. sëriñ bi. jàngal ñu. yee ñu. dimbali ñu it. ndax ba nu xàmmee ba léegi. ndax nee na bi ñu xamee ba léegi. mosuñu koo génn. mosuñu koo génn. ba mu ñu joxee Serigne Saliou. ba mu ko joxee Serigne Saliou. def nañ fa ay at. def nañ fa ay at. ban fa jógee. bañ fa jógee. dañoo sancal daara. dañoo sancal daara. muy ndindi. ndindi googa def naa fa ay at. ndindi googa sëñ Jiil nee def na fa ay at. ba ma fa jógee. nee ba mu fa jógee. mu yóbbu fa sama mag. nee mu yóbbu fa magam moom sëñ Jiil mii. sancal ma fii. sancal ko fii ci Bawol Noor gi. boobu it maa ngi fi. nee boobu it mu ngi fi. te ñaanu ma sama borom mukk. te nee na moom ñaanu suñu borom mukk. sëñ Modou Ablaye dellusiwaat. sëñ Modou Ablaye dellusiwaat fii. ñu tudd ko sëñ Jiili. mu ne acam. loolu moom ñaanu ma ko yàlla. nee na moom loolu moom ñaanu ko yàlla. kon la ma bàyyee woon. nee na kon la ko sëñ Modou bàyyee woon. doy na ma sëkk. nee na doy na ko sëkk. ci loolu rek laa yem. nee na ci loolu rek la yem. ku gis sëñ Jiili daal. ku gis ne sëñ Jiili la ku gis sëñ Jiili. na xam ne. ci ndigalul kilifaam rek la nekk. ñi ko fi nekkali. nee na ñi ko fi nekkalit. ëmbantewut ak ñoom dara. nit nag bu amee kilifa. nee na nit nag bu amee kilifa. yàlla mën na ko muccal. mën na koo muccal. mën na koo aarit. mën na ko sàmm. ndax bolog noor. ndax nee na bolog noor. ñu bari dañuy xool sëñ Jiili rek. nee na ñu bari dañuy xool sëñ Jiili rek. waaye sëñ Modou Ablaye moo ma jiitu fii ci barab bii. waaye nee na sëñ Modou Ablaye moo ko jiitu fii ci bolog noor gi. te baatin la ma fi jiitoo. te nee na baatin la ko fi jiitoo. fii na ku jugoon jëm ci man. nee na fii na ku jugoon jëm ci moom sëñ Jiili mii. doo ma fi fekk. nee na doo ko fekk. Cheikh Ibra Fall nga fi fekk. Cheikh Ibra Fall ngay fekk. loolu. te nee na loolu. xam naa ko bu baax. nee na loolu xam na ko baax a baax a baax a baax. nee na nattalu ko dit. kon ñu ngi sant dëkk bi ñëpp. kon nee na mi ngi sant dëkk bi yëpp. sant chef de village. nee na di sant chef de village. di ñaanal waa dëkk bi. di ñaanal waa dëkk bi. saa borom def fi barke. saa borom def fi barke. ndax mënu ma leen a fay. ndax sëñ Jiili nee mënu leen a fay de. niñ ma téye niñ ma jàppe. nee na niñ ko téye ak niñ ko jàppee. kenn ku nekk rek. kenn ku nekk rek. boo ma gisee. boo ko gisee. yiw wi. ak bëgg gi ak cofeel gi. ak bëgg ak cofeel gi. mënee su koo natt. mënee su ko natt. loolu it ñu ngi leen ci sant bu baax. nee na loole nag mi ngi leen ci santaat bu baax a baax a baax a baax. amuñu fu dul fii. nee na amuñu lu fii. dama naan fii mooy sama màkk. nee na moom day wax ne fii mooy ak màkkaam. mooy sama tuubaay. mooy ak tuubaam. mooy sama Amérique. mooy Amérique am. mooy fu mu mën a doon ci àdduna yi. nee na mooy fu mu mën a doon ci àdduna yi. ndax wutalu moo ko sama bopp. ndax nee na wutalu ko boppam. sama kilifa moo ma joxoñ barab bi. nee na kilifa moo ko jox barab bi. yabal ma fi. yabal ko fi. man ne fi. mu ne fi. ci ndigal. ci ndigal. te noppi naa koo gisati. te noppi na ko gisati. feek ma fekki ko. feek mu fekki ko. yàlla na yéex. te waxoon na ma ne ma. te waxoon na ko ne. na nga góorgóorlu ci barab bi. na nga góorgóorlu ci barab bu baax ci barab bi. du ma ko mënoon maa fay nekkal sama bopp. nee na bu ko nee sëñ moo dana ko boo ko mënoon maa fay nekkal sa bopp. te lu ma fi mos a jëlee. te nee na lu mu fi mos a jëlit. muy am mbay. muy am mbay. du ma ñëwee. nee bu ñëwee. dana ci teg lu ko ëpp. danañ ci teg lu ko ëpp. muy ay millions. muy ay millions. mu ne dem leen joxal ma ko ki fi nekkal sëñ Touba. mu ne dem leen joxal ma ko ki fi nekkal sëñ Touba. dara mos a des këram. nee na dara mos a des këram. kon loola. kon nee na loolo. mat naa xam. mat naa xam. sëñ Alaaji da koy wax lu bari. nee na sëñ Alaaji da koy wax lu bëree bëree bëri. man lu ma am indiwu ma fi. nee na lu ma am lu ko am lu ma am indiwu ko fi. ndigal moo fi am. ndigal moo ko fi indi. loolu na ko ñëpp xam. nee na loolu na ko ñëpp xam. barab bii nag. nee na barab bii nag. barabu ñëpp la. barabum ñëpp la. fu waay yem rek. nee na fu waay yem rek. yaa fa yemale sa bopp. yaa fa yemale sa bopp. ubbi nañ suñu buntu. nee na ubbi na ay buntam. ci ñëpp. ci ñëpp. ñëpp it aw yiw rek lañ leen yéene. te nee na ñëpp it aw yiw rek la leen yéene. lu baax la ñuy sàkku. lu baaxee la ñuy sàkku. fu ñu yaakaar ni maa nga fay. nee na fu ñu yaakaar ne ma nga fay. jaral nañu sol suñu dàll. jaral nañu sol suñu dàll. wuti ko. kon ñu wàcce foofu kaddu yi. kon nee na ñu wàcc foofu kaddu yi. moo sant ñii nga xam ni. nee na ñu sant ñii nga xam ne. tey jii kenn ku nekk rek ci ñoom. nee na tey jii kenn ku nekk ci ñoom rek. yëkkati ko yombul. yëkkati ko yombut. sëñ Modou Mbacke. sëñ Modou Mbacke. sëñ Abdoulaye Mbacke mii. sëñ Abdoulaye Mbacke mii. monsieur le maire. monsieur le maire. sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. di jëwri sëñ Mountakha. di jëwri sëñ Mountakha. Moussa Gueye. sëñ Moussa Gueye. Baye Mout Sey mii. sëñ Mout Sey mii. ak
mboolem daayira yi fi teew yëpp. ak mboolem daayira yi fi teew yëpp. jiitale Nuuru Daarayni. jiital Nuuru Daarayni. leeru leer yi moom day dugal ñëpp ci biir. leer yi nga xam ne day dugal ñëpp ci biir. di sant soxna yi. nee di sant soxna yi. di sant it waa dëkk bi ñoom it. di sant it waa dëkk bi ñoom it. bu ñu jiitalee soxna Ayda Ndiaye. nee bu ñu ci jiitalee soxna Ayda Ndiaye. soxna Ami Kolle. ak mboolem soxna yëpp. ak mboolem soxna yëpp rek. di sant it mbokki taalibe yi. di sant mbokki taalibe yëpp. ñi jógee Thiès. ñi jógee Thiès. ñoom soxna Jatu. soxna ku ñuy wax soxna Jatu. maam Jaara. ak maam Jaara. ak ñi jógee Tamba Baye Fall yi. ak mboolem ñi bàyyi ko Tamba ñoom Baye Fall yi. ñu ngi leen di sant ñoom it. nee na ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ak waa Bulay Daa. ak waa Bulay Daa. waa Seema. ak waa Seema. Koyande. waa Koyande. Bonje. ak waa Bonje. Moustapha jógee Bonje ànd ak délégation boobu bu dëgër. nee na sëñ Moustapha jóge na Bonje jóge ànd ak délégation bu mag a mag a mag. ak sëñ Modou Sène mi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira fédération yi. ak sëñ Modou Sène mi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira fédération yi. moom daal bis bi kenn desul. bis bi kenn desul. nee na bis bi kenn desut. jërëjëf sëñ Jili jërëjëf. sant na sëñ Cheikh Fall bu baax a baax. ndax moom it sama daara ji bi fi nekkee. lu nekk defal na ma ko. waaw wax na ma ko bu baax a baax. jërëjëf yow monsieur le maire sëñ Abdou Faye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ndax comme ni nga ko waxee rek ba mu fii soog a ñëw metti woon na taroon na lool te da nga cee jàppoon ba mu xam ko bu baax a baax te booba nee na xamuloo sëñ bi gisuloo ko waaye boole sa bopp nga. fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen ziar di leen balu àq di leen baal àq jiital Baye Ndiaye mi nga xam ne moo bàyyi ko yii bi nekk représentant sëñ Mountakha foofu ci ñii bi ak ci tund bi yëpp mën naa ne ci département Kaffrine ñoo ngi koy ziar bu baax di ko jox waat waaye Ndiaye ñoo ngi leen di ziar bépp yaa ñi nga àndal di ñaan yàlla suñu borom ngeen yàgg a teew bés bii yàgg ñu fay fekk di ziar it mbokki Bonje yi nga xam ne ñoom it xanaa dañ leen di nuyu rek waaye bis bi seen bés ndax ñoom ak sëñ Mourou Abdoulaye la woon di way juru sëñ bi kon dañ leen ci boole waale rek ndax tànk yi ñu fi ñëwee di leen masawu coono it leen ziar bu baax a baax waaw tabaarkalla di nuyu it mboolem ñu fi teew su ci mel ne sëñ Alaaj Gay mi jógee Jaxaaw Saalum moom it di ko baax di imam foofu ci Jaxaaw di ko baax xëy si woon fii moom ci suba ba léegi ñu fekk ci bis bi ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel day jërëjëf di ziare waale sëñ Sidi Fall mu ngi koy jógee moom ci dëkk bu ñuy wax Daaru Fall da Paafa di ko ziar bu baax a baax moom it yendoon nañ ko foofu bis boo xam ne maa di ko sëñ bi ñoom it teraanga yu baax yu am solo yoo xamante ne si ñoom it ci kër gi lañu bokk lépp ñëw seen am ñëw xanaa dérangement bi dañ leen di jégalu rek leen masawu coono yi waaye bis bi seen bés ci lañu bokk ñoo ngi leen di ziar bu baax di ñaan yàlla ngeen yàgg a teewu bés bi yàgg ñu fay fekk ñu yàgg koo def ci turu waa dëkk bi ñoo ngi ziar ñëpp ñu fi teew kon li ma ko waxee di ziar it jigéen ñi ak xale yi ndax wax dëgg yàlla ba ñu commencé ba léegi di ci tegit Baye Ndiaye moom maa ngi koy fay sax waaye moom it dafa kàll ci la bokk waaye bu ma tuddee Baye Lamine rek boole naa ko ci ñoo koy ziar bu baax la waaw di ko ñaanal moom sant waaw man nag maanaam samay kàddu bu ma ko jëlee damay koy jël ci turu dëkk bi di ko jëlee ci turu sëñ bi ndax am na ci lenn loo xam ne man la war a wax dëgg ma wax ko ci turam ndax ci ngërëm li may yëkkati di ko jëmale ci waa dëkk bi il faut ma wax ko ci turam ndax waa dëkk bi dañuy ay jàmbaar yoo xam ne gone yi ak jigéen ñi ñoom ñëpp ak mag ñi xam nañ ne bis bi fi sëñ bi indi seen bés la wax dëgg boobu ci suba ba léegi bari ñoo xam ne ñoo leen fi siyaar si ndokkeel si sëñ bi te ba léegi ñu ngi fi kon ñoo ngi leen di sant ci turu sëñ bi ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw sant gi ma ci def ko mel ne soxna Ami Kolle ak Ayda Ndiaye ñooñu ñu baax lañ ñoo fi nekk ci wàllu jigéen ñi di dox lépp li nga xam ne war na leen kon it sëñ bu leen gërëmee du te man ma gërëm leen ndax dafa mel ne li ñuy def man lañ koy defal ndax moom mii ba mu fi ñëwee ba fi mu ne li waroon rek ci moom sama kër la waroon a bàyyi ko ndax kenn ku ma cër ci moom kon képp kuy def lu baax ci moom naa ko sant bu baax ma leen gërëm itam macha allah
gannaaw bu loolu weesoo dañuy sant sëñ Jiili bu baax ndax li nga xam ne indi na ko fii yaakaar naa ne dañ ne waatu lu waaye ñun waa Bolog Nord la fii ndax tey boo demee Ndafar ga ca Touba da nga fekk ñu di ko fa defe barki dem bañ demee siyaare ji keroog ci nelawu sëñ bi moom mi am na ci moom mbokkam moo xam ne sax di jigéen da ko ne waa Bolog Nord la ñoo bëgg lu yomb ndax dangaa waroon ni ñëw fii di ko fi defe ni ñu ko fii defe waaye moom ndeysaan ci mën a yaatalam ak it bëggal ñëpp lu baax dafa tax mu ne man fii laa koy defee kon li mu def lu rëy loo xamante ni ñoo ko sant baax faal di si gërëm ndax lii nga def nii kat comme ni ma ko waxee suñu waa dëkk ñu bari fa tund bi nga ko def te ndax bu la neexoon foofu nga koy demee defe ko ci ñoom ñaare damay faral di wax ne sëñ Jiili dañ ko war a jàpp ak fukki loxo ak juróom ndax bu fekkoon ne lu mu ama ko fi indi du ñëw fii ndax man mii di ànd ak moom day ci ànd yu gàtt fi ma jaarale ma gis ci moom loo xam ne as tuut bu fekkoon ni wut lu mu am dong ko tax a jóg kon fii du fi ñëw waaye nit lu bu baax moo ko tànnaloon fii indi ko fi ak moom it mu ñëw it ndem mu fee nekk ndax tasaare fi li nga xamante si moom mu si dëgg moom moo tax ñu tasaare ko fi ndaxte daal bi ko fi dalal daf cee jublu mu am lu mu jot li sa loo xam ne lu ñu jot loolu wala mu yombal fi lu ñu yomb lool moom it mu nangu ko bu baax daal di ñëw dëkk feeg ñun di ko lawet di koo xamante ne si ku ko ragal rek danga koo jegewul waaye boo ko jegee danga ko xam bu baax te danga xam ne ku mot a jege la waaw kon Fall ñu lay ñaan nga yàgg fi ñun lool te wér waaw ndax wax dëgg yàlla sa yàgg fi suñu njëriñ dong ci ñun bés bi nga xam ne woote nga ko fii di bisu maam Seynabou Ndiaye nga xam ne sa waajur bu baax moo digle woon maam soxna Seynabou Ndiaye di sant maam Jaara di ko liggéeyal nga indi ñu ko fii def nga doon fii si kawe suñu jox yéegal nga suñu dëkk bi foo xam ne yàgg na fi de waaye àggu foofu ndax ñii rek ay seere lañ ñu xëy na ñoom buñ fee ñu fi mosee jaarit mosuñu fee ñi ñëw nii ñu fi ñëwee kon loolu ak yokkute la ñoo ngi ñaan suñu borom yàgg koo def yàgg koo taxawee yéen ñi fi teew yëpp sama xol dafa fees ba ni ma bëggoon wax yëpp mënuma ko wax dama kontaan ci yéen ñoo ngi ñaan suñu borom yàgg koo teewee ay ati moom it mu yàgg ñu koo jiite ñu yàgg koo def ba ci ak njabootam ba ci ay sa dëkk si taatam yàlla mën na ko yàlla def daal fa sax baax a baax. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu